li nu fi dajale nag mooy amul naqar wu dalati ci suñ kaw muy kenn ci njabootu Daaru Njaay di kenn ci njabootu Ndaam di kenn ci njabootu Guy Mbind muy Serigne Cheikh Bara Ndiaye yoon ñëw këram démb ci suba jàpp ko jàppin wu ñaaw woo xamante ne si ne jàpp naa ne dee su ko def ab citoyen man sax mënuma koo tudde yoon dama naan police ak gendarmerie ñëw fa jàpp ko waaye yoon moom bu doon yoon a ko jël si yaakaar naa ci yoon lañ koy teg ni ñu koy jële si waaye koo xam ne jotoo convocation amoo avertissement dañoo xëy rek ñëw toj sa kër patamal la yóbbu kenn ku ne xam na ne loola moom du jëfi yoon mu naqari nag képp koo xamante ne si ni yaa ngi askanoo Daaru Njaay nuy tàllal loxo nag Cheikh Mamadou Mountakha ndax nun sëñ Mountakha rek mooy suñu wéerukaay ci moom la ñuy ñaan sañu ñoo ñaan état dara sëñ Mountakha lañ sañ a ñaan ndax mooy suñu buntu ci Serigne Touba te it mooy borom dëkk bi nu xam ne jàpp nañ suñu mbokkum ñéppit nag li taxit nag ñu dajee fii ci jàkka ji nga xamante bi ne mooy jàkkay Daaru Njaay jàkka ji it bala ñoo sori nañ xam ne fii la police ñëwoon ci couvre-feu bi fekkoon fi ay jaamukati yàlla yu jaamu yàlla ñu jàpp leen dóor leen ba gaañ leen ba laggal ci nit yàq a bëtam ba fii ni mi ngi nii ndaw la loo xamante bi ne benn bët lay gisee muy jëf ji ñaaw joxee jaaroon na fi loola nag metti woon nañu waaye yàlla suñu borom saafaraal la noonu ko yàlla nu saafaraale nam nu saafaraaloon lii nuy wax ne nag suñu Cheikh Bara Ndiaye moom lañ bëgg nañ ko bàyyi ci nu mu gën a gaawe ndax defut waxut nit ki bu defee sañees na koo teg ci yoon waaye defut waxut dañ koo tuumaal rek lii nu ko waxal nag ne daf doon jël ay ndaw di leen influencer ñu yàq kenn ku ne xam ne ne loolu du ay jukkaam ndax kenn xamu ko jurul jaamu yàlla ak liggéey ak dimbali ay bokkam ak ñi yàlla jotale ci wërsëgalam ñu di ci jot ndax ndakaaru gee mu nekk yàgg na fa ba mu dalee génn di wax di def ay chroniqueur ak léegi yàgg na te kenn ku ne xam ne ne yoon yàgg na koo tëkku kon bu fekkonte ne ci jubale la nekk wala naka sud noonu kon yoon am na ci moom loxo bu yàgg ba teg ko waaye wër amuñu fuñ ko jaare ñu bëgg koo jaare ci lii fi xew barki démb nga xam ne ay tappale kese la kon ñi ngi tàllal loxo sëriñ bi di ko xamal ne njabootu Daaru Njaay bokk ci njabootu sëñ Touba ñoom lañ jàpp seen doom seenu taalibe seen mbokk ci jàppin woo xam ne teguwul fenn nuy ñaan sëriñ bi nga waxtaan ak gouvernement bi mu bàyyi ko mu dellu ci ay bokkam loo ngi koy ñaan ñëpp nag képp ku ca laale mbaa nga dugal ci sa loxo yàlla na la musibam yàlla dal ndax tooñ nannu Cheikh Mamadou Lamine Bara Ndiaye mii ñu fi tax a teew tey jii bisub démb ci la mas a fanaan ci ab néeg boo xam ne bokkut ak néeg bu ko gënal du plainte du woote du lu mas a joteeg nit du lu mas a amante ak justice kon nag ak njub ba fii mu toll ci lañ ko mas a xamee guléet ci tey ñu di ko door a jàpp ci loo xam ne contexte bi réew mi mooy li ko waral kon nag liñ ciy wax mooy kuy wër ku jubadi da nga koy seeti faneen kuy wër ku jubut da nga koy xooli faneen Bara noonu yi mu mel moom lañ ko yare borom yi bokk la te ay bokkam ci ak mbaax ak njub képp ci lañ leen xamee comme mas a joteel baa nga mas a dégg lu jubadi lu mas a def baa mu wax ko nit luy méngoog wala muy xaw a niroog lii ñu koy toppee te ba mu juddoo ba tey da nga koy génnee ci démb ak barki démb tey lay door a tàmbali ñu dégg ci moom ñaawteef gi ñu di ko wax ci moom te loolu kenn ku ne xam ne ne sori na ko tey jegewu ko te àdduna du yàgg itam ba kenn teg bëtam ci luy njuróog lu jege lii mu jëf li ñu ko xamee mooy liggéey jaamu yàlla dimbali ko waaye itam di dimbalee kon nag fee ñu ko yóbbu du palaasam nañu ko bàyyi nañu ko delloo ci biir daaraam ja delloo ko ca biir bokkam ya delloo ko ca barabu liggéeykaayam boobu mu nekk ci Ndakaaru dafay liggéey li Serigne Touba waaye dëkk waaye moo di Touba am nay bokk nag moo waral bokki boppam ñi bu doon dañuy woote xajuñ jàkka ji waxuma la ak ci koñ bii ndax kenn ku nekk ñun ñii képp ci wet gu ne ci wetuk njare wetuk ndaam wetuk kebe wetuk mbusoobe wetuk yurut jeex kenn ku nekk ñoom bu ñu woote woon ne daje ak mbooloo képp la ñuy laaj ngir mbir mii duñu xaj ci barab bii kon nag noo ngi sàkku ci daal ñi nga xam ne Antoine Diome mi nga xam ne mooy ministre de l'intérieur ak képp koo xam ne itam am nga ci ab dogal wala sab loxo laala ci sëñ Bara mi ñu téye nanu xam ne lii ñuy saxal ci moom ba jant bi fay di su saxal ci moom dara luy njuróog tarfatal ay nit ci ak njubadi fii ñi fi teew ñëpp ay kilifa lañ duñ défendre kenn ku loo xam ne nekkoo ci ak dëkk boo gisee ñu teew fii dañ fay teew xam kuy Bara Ndiaye xam nañ ne amul yéenay rey kenn wala muy taal fenn wala muy yàq fenn kon ñi ngi ñaan mbir mi mu sedd guy ni kilifa yi toogee fii di wax yeneen kilifa yi ña nga Ndakaaru ña nga commissariat fu ñu war a dem ña nga fay dem yaakaar naa fii ku fa lu fa waay wax rek ku turu sëñ Moustapha mii xalifa sëñ Bara di kilifaam ca nga ko wax ak ci suñu kilifa nijaay Mor Ndiaye ak mboolem daam ñun nag amul ay mbokkam bu amee jafe-jafe ay mbokkam ñooy ñëw teew seede ko taxawu ko bu ñu xamoon ci Bara ak ndëngate danañ amuñu fitiw toog fii ki jàkka ji ci néegu yàlla bi taxaw di ko défendre kàddu njabootu sëñ Darou Assane muy sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fa nekkal sëñ Darou Assane porte-parole sëñ Yoro Jëmb jox nu ndigal ak ci kàddu sunu kilifa gi sunu gannaaw sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Massamba mi te Cheikh Bara yaroo fii bàyyam nekkoon fi bàyyam doon mbokkum sëñ Daam Xari mu nekkoon fii ci kër gi Cheikh Bara yaroo fi
waaye ni ko bokkee waxee rek Cheikh Bara daal noonu leen xam ci moom mooy wax dëgg yàlla jaamu yàlla ak nangoo dimbali jaam yi ndax li bàyyam nekkoon rek bàyyam taalib sëñ Bara la woon bu mag bu sëñ Bara gërëmoon ku ma saa ñëw di ñaawli ci moom bu ma saa tibb suuf jox la doo nga sax sa aajo faju Cheikh Bara nag loolee bàyyam nekkoon loola doon dundal rek moo ko yóbbu Ndakaar wookee ñaan ak yaru daal di jàngale kon lii ñu ko tuumaal wax dëgg xamuñu ko ci moom. mën naa la wax ne la képp koo xam ne teg nañ ko insister ci Sénégal sëñ Bara daa taxaw défendre ko te ñun ñu bëree bari dañoo taxaw xool loolu ba egsi fi ñu war a fi ñu xam ne dañoo laal lu bokk ci ñun kon défendre ga day xaw a jafe loolu nag ñun ñëpp dañ ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm ndax kaddu Cheikh Bara Ndiaye kaddu gi mu yor nit la koo xam ne wax dëgg yàlla heure bu waxee nit ñi dañ koy dégg te di koy déglu te dañuy appliquer li mu wax di ko jëfe te it heure buy wax du wax loo xam ne luy indi fitna la bañ nañ ko ba wax dëgg yàlla damay wax naan Macky Sall war na rus lool ainsi bi mu teg Cheikh Bara ndax dernière sortie Cheikh Bara Ndiaye dama ko déglu mais dafa wax ne dafa def ay sacrifice yu bëree bëri jël alalam def ko ci sarax ngir lan ngir Macky Sall na eggale mandaam ci jàmm ak salaam kon kooku dèjà yónnee wu ko lu bon lu baax la ko yéene ñi ngi ñaan nag ne delloo si xelam ndax kat wax dëgg yàlla xëy na sunub xol la laal dafa ñëw ba sunub xol mu laal ko